jàng anglais ci wolof tey nag ñu dikk ak yéen ci beneen bind bu bees mu jëm ci bis yi ak weer yi maanaam naka la ñuy waxee bis yi ak naka la ñuy waxee weer yi ci anglais days and month in English ok loolu mooy suñu bindu tey dañuy njëkkee ci bis yi jaar ci benn yoon bu ko defee leeral ko jàll ci weer yi na ñëw ci li nga xam ni mooy days of the week mooy les jours de la semaine mooy ay bis gi rek bis yi nga xam ne moo nekk ci biir semaine bi ñu tàmbalee ci Monday ok Monday en général ñu bari dañ naan moo lañu wax moo déedéet du moo de Monday day mel ne a nga koy lire Monday Tuesday ok Tuesday Wednesday ok foofu day am day mais day bi day su ko lire Wednesday ok Thursday Friday Saturday ok wala ñu naan Saturday ok yooyu ñaari tuddini ci anglais ak américain day am ak wuute Saturday Sunday ok Monday mooy altine Monday Tuesday mooy talaata Wednesday alarba Thursday alxamis Friday ajjuma Saturday mooy gaaw ok Saturday mooy samedi rek Sunday mooy dibeer ok dibeer loolu mooy li aju ci bis yi ñu ñëw ci weer ñoo ngi koy waxee ci anglais month of the year ok month of the year maanaam mooy weer yi nekk ci at mi ñu nekk fukk ak ñaar January mooy janvier rek January February ok February March ok February mooy février March mooy mars April ok April mooy avril April May mooy mois de mai June mooy juin July ok July August mooy août comme July mooy juillet August août September gis nga fii damay bàyyi xel baax a baax mi ngi jeexee ER maanaam E ak R ER la jeexee bokkut ak bu nekkee français nga xam ni septembre avec R E lay doon September October November December yooyu noonu ñoo bokk ni nga xam ne noonu lañu ko bindee sauf dernière lettre yi léegi nañ ci jaarat benn yoon dara digg ci ay exemple ci weer yi ak ci bis yi January February March April May June July August September October November and December léegi nañ xool quelques exemples yoo xam ni daf ñuy dimbali pour ñu gën a xam naka lees ko mën a jëfandikoo ci biir ay kàddu ci biir ay phrase boo nee exemple avant ñëw ci exemple sax mën nañoo jël ñaari baat lu ci mel ne today tomorrow yesterday today mooy tey ok today tomorrow mooy démb mooy suba tomorrow mooy suba yesterday mooy démb ok today tomorrow yesterday man ngaa wax ni today is Monday maanaam tey la altine tomorrow will be Tuesday suba la talaata ok loolu ay exemple ay niral la March is a difficult month maanaam weeru mars weeru metti la weeru difficile la on Friday I go to the mosque ajjuma bu may dem ca jàkka ja on Friday I go to the mosque yooyu ay niral ay exemple la ci yi nga xamante ni si moom lañu war a jëfandikoo bis yi kon ci gàttal lii dañ koy mokkal
mooy sàkk ci yéen ngeen abonné ci seen YouTube bii di jàng anglais ci wolof ni ki noonu tamit ngeen bës ci notification yi ngir ngeen mën a jot suñu vidéo yu bees yi jaa ngeen jëf thank you goodbye